ñaari waajur bu baax di ñaanal sama yaay yàlla na gudd fantam wér-gu-yaram di ñaanal sama papa fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee di sant ñi ma àndal Taala Baabu Baye Youssou sama gaa yëpp xam nga waaw. bébé ziar naa la. waaw maa lay delloo ziar maa leen di bëggee yëpp di bëggee assistance bi xam nga ñi fi nekk ñëpp di ziar bu baax di bëggee gars yi ma àndal xam nga ku si mel ni Iba Modou Colobane Mamba la maa leen di ziar bu baax di ñaanal suma yaay sonn na trop gis naa li muy daj ci man mais incha allah sa doom dina la tere li nga bëgg yëpp maa ngi koy dégg samay nopp mais damay noppi rek yàlla waxul kenn dara incha allah. waaw yàlla waxul kenn. noo waajalee combat. waaw combat bi wàññi nañ ko ànd nag suñu mbokk lamb ji dafa yàgg lamb ji mun naa ni pare nañ ko 4 mois xam nga muy yàqu ko yàquwaat metti na trop su ñun nag xam nga ñu jàppale nag ñu ngi leen di woowaat ci lamb ji bu baax lamb ji metti na trop parce que 4 mois lañ ko préparé. kii non même pas mais mooy xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko. sa waay nee na xamul la dëgg. waaw non ñun ñaar ñëpp kenn xamul sa morom sax parce que tey mooy 2e fois ñu gisee waaw benn yoon lañ gisee woon mooy bi ñuy pour bi muy xool nangu dina nangoom déet quoi tey la ñuy doog a gisee waaw gis nga ma d'accord ma gis ba d'accord loolu la rek affaire de góor la quoi amul ay calcul ak yooyu. mais seetaan nga ay combat. non mosuma seetaan ay combat am quoi man nekkuma ci yooyu wax dëgg yàlla waaw. kon yow daal da ngay dem à l'improviste nii. man Pikine laa dëkk xam nga juddoo fi yaroo fi màggee bi di sant sama mbokku balanta yëpp di leen wax ni baa biyaara bi dia in sun ba bama bindu ba tous njagi miina ca in mbinte ndanti banañin banin sagiti xaale in mangop balanta kunda pakaaw fulaadu bama bindu ba tous xam nga combat bi li mu wax rek dañ cee sonn depuis koor ga la woon ba léegi diggante beeg léegi dem naa fi ñaari yoon bambaar yi xam nga lu ma yor def naa ko ci toog di sant waa Joof yor bu baax waa Palmarin waa Munde xam nga di sant nag waa Pikine Isaaxa Diop monsieur le maire maa ngi koy woo ci combat bi bu baax xam nga sama grand Aline Sow président mouvement essentiel xam nga sant naa ko gërëm naa ko ay Daawur Ndiaye Xaarim Mbaye waa Bolot ba sama grand alaaj Naar Kase ñoom alaaj Jaw xam nga ñoom grand Lamine xam nga waa kër buntu kër konte yi café aada café maaj xam nga waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant waaw. sa waay nee na sonn na ci combat bi nee na dem na si bambara. waaw man nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax utaloon na ma adversaire métti ni trop xam nga ndax ba mu ñëwee moom mu nangoo rek damaa sant quoi ndax xam nga ñun bu dul bëre làmb bu dul lii dañuy bëre ñun bëri dañ ko fooyee géejawaay lañ dëkk ku ko xam ni dëkku làmb la li mu wax nag loolu laa koy tontu làmb ji métti na trop xam nga te gars yi ñuy jàppale li ñëw di jàppale war ñu ñoo seetaan xam nga mbër mu ndaw amul leen lu jàppale xam nga gars yi dañoo war a ñëw jàppale ni surtout gox bi ma dëkkee balaa ñoo mën a jàppale nit dekk au sommet te loolu war na mën a ñàkk xam nga war nañ di ñun di génn di jàppale mbër yu ndaw yi xam làmb mbër bu ndaw dafa métti yaa jël sa doole yëpp def ko ci duñ la seetaan yàlla boo bëree ñëw ñàkk lu na ngay dégg yooyu la ñu war a bàyyi di jàppale mbër yu ndaw yi xam nga ndax làmb dafa métti ndax ku ko jël def ko métier bàyyi sa lépp teg bàyyi lépp ndax làmb war nañoo mën a jàppale booy yi man nag maa ngi sant ba Joal Fadiouth waaw sa waay dama koy sant di ko gërëm làmb la rek damay ñaan bu bis baa xam nga yàlla may ma ndam ci kawam ndax liggéey naa loo xamante ni nii bu bis baa bu ma ko wanee xam nga arène nationale wàcc quoi. waaye nee na lim liggéey xajul si yow. waaw xam nga ku ci ne li nga waajal nga xam rek maa ngi sant coach Codé borom amitié fitness waaw maa ngi koy sant bu baax moo ma préparé combat bi waaw maa ngi koy sant bu baax waa amitié fitness yëpp ñoom coach Moustapha xam nga mbër yi ma doon préparé ndool ku ci mel ne Nandi Fall di ko félicité Baba Jaxal di ko ñaanal ndam Serigne Ndiaye 2 tey teg na ma ay coono yu métti xam nga di leen sant ñoom ñëpp ndax gis naa niñ jàppee ci combat bi xam nga di woowaa mafia Pikine bi yëpp xam nga ñoom Badara Bey Jibi gars yi aw ma seen fay waa Siraat Naataange si tey sat xam nga ñoom ñëpp dañ ciy sonn drapeau tiset lépp pare na xam nga le 26 la ñuy xaar rek ma ñëw jëli ko dem sama yoon. waaye pare na. waaw loolu waxi mbër la rek bis baa lay xew sa digg géew maa ngi moom la du ñooñu muy wax xam nga bis baa moom lay xew ci géew maa ngi moom la man nag dama mënewul wax ju bëri mais damay sant di woote di woo waa Joal Fadiouth si ta xorom maa ngi leen di sant bu baax di leen woo si combat bi ku si mel ni Xaadim Lo xam nga ku si mel ni Matar xam nga ku si mel ni seen yaay xam nga maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax jóge fa dem ba Casamance xam nga di leen woo si combat bi xam nga dama jóge fa dem ba Touba Tivaouane di leen woo ñëpp ci combat bi ñoo jàpp di woo waa États-Unis bu baax Mimi borom États-Unis maa ngi lay woo ci combat bi nga ñoo jàpp ci bu baax gis naa ni si doon jàppee combat bi nag xam nga dañ koo soxla bëgg nañ ko jàpp ci bu baax Lamfar Raoul Kara borom Espagne maa ngi lay woo ci combat bi yow it xam nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax di woo Moussa borom Seras doomu ndey Keba Kanté maa ngi koy woo ci combat bi soxla naa si soutien bu baax gis naa ni may jàppalee mais combat bi da cee raw xam nga di woo axlu géejawaay gépp xam nga bàyyiwuma kenn di woo waa Pikine Icotaf Pikine Texaco xam nga maa ngi woo ñëpp koñ bi mu dëkk fa laay entraîné
salle bi muy entraîné fa laay entraîné xam nga man maa moom am na fu ñu jot a xamante xam naa nag mënu bu baax mais xam nga ba da nga nee na bàyyi woo ko xel. non mënu ma ko bàyyi xel xam nga lu wax moom salle bi muy wax nii ban Tamba moom matin la fay ñëw ma fay ñëw soir man damay matinalu Sacré-Cœur lañ ma yóbbu su ma fa matinaaloo bu ma jugee contact laay demaat salle ba ngoon gi laal damay ñëw ñu ne ma ñëw na suba ma ne leen non loolu ak waaw loolu sama yoon new ci quoi c'est parce que avant lamb ji Pikine la doon entraîné xam nga kon bu lamb ji ñëwee combat bi war a tax mu tere waru koo tere entraîné Pikine quoi waaw mi ngi waajal maa ngi waajal xam nga maa ngi woo koña sama mag borom États-Unis maa ngi koy woo ci combat bu baax depuis bi mu jugee ci lamb ji ba léegi gisaatuñ ko doon na ma jàppale bu baax combat bëgg naa mu gën ci jàpp bébé sëy doomu maître sëy borom Canada Cheikh Gueye Fallou xam nga Fallou borom Italie Cheikh Gueye borom États-Unis Alaaj Gueye Canada sama gars yi maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax monsieur le maire Amadou Diarra combat bi passé jàpp nga ci bu baax bëgg naa bii nga ñëw monsieur le ministre Issakha Diop Ablaye Kane jàppoon nañ ci jàppaat nañ ci xam nga di leen sant bu baax di sant waa bàyyi ci xel suñu waa écurie ñoom Prince xam nga suñu course naar di sam ménagère Ibba xam nga di ko ñaanal gudd fan ak wér ndax tamit coono yi muy daj ci ñun gis nañ ko bu baax xam nga di sant waa Pikine gi yëpp waaw wasalaam quoi. sa rendez-vous le 26 noonu la demee ak Ouzin production xam nga di woowaat nag xam nga waa Seras combat bi bëgg naa ñu gis leen ci bu baax a baax gis naa billet yi neen ko def mais dama bëgg ngeen ñëw fees stade bu baax ndax am naa yaakaar ci yéen ndax bu ma jëlee combat bi yàlla ak yéen la di woo Baye As borom jinne yi sama papa bu ma jëlee combat bi à cause de moom la man combat bi combat am la xam nga di waat ñëpp di santaat ñëpp xam nga. rendez-vous le 26 incha allah rabi fii si arène nationale